salaamaaleykum ñu ñaaw suñu ñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñu dalal ba tey Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ci barke wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin bisimilah siyaar. ñu ñaan suñu abonné yi rek bu ñu fàtte bës cloche bi ñu abonné wu ngi commentaire yi tamit ñu ngi koy seetaan ci dinañ si ñëw tontu ci émission bu nekk tey sëñ bi dañoo bëggoon waxtaan rek si jaaru ubbeeku bi. waaw jaaro bi danañ ci sawar a wax waaye nag dina am yuñ leen ci may pour ñi nga xam ni bëgg nañ jaaro te amuñ moyen mën nañoo ut ab jaaro am ñoo xam ni dañuy am jaaro bëgg caa def ab saafara tey nag dina am yu ma leen may yoo xam ni di ngeen ko mën a defal seen bopp si seen biir kër si seeni jaaro dinaa leen jox lu yomb képp koo xam ni fexe nga wut bakkanu till nga boolee ko xorom polle wala nga ut xobu laurier laxas ko ci boo amee xorom polle baax na nga dëbb ko wis ko ci bakkanu till nga def ko jaaro bu ndaw takk ko sa loxo am na nag façon bi ànd ak karawu tubaab waaw façon boobu nag taxul may wax dégg nga yooyu moom munuñ koo joxe immédiatement nii. waaw dégg nga dafa am. yooyu ku ko soxla day ñëw ba si yow doo ko mën a am faaw mu ñëw. te dafa am yoo xam ne lekku jàmbur la. doo tëb te damay bëgg a maye lépp waaye xam nga da ngay sóori gone yi. dañuy bëgg di ci am. dara. te ay kilifa it dañ ciy liggéey di ci liggéey ay millions ci loolee. waaw dégg nga ki nga xam ne nag bind la mën day fexe wut lem ak tuuti saafaraan ak misk. saafaraan nag waxuma saafaraanu ndox mi day ut saafaraan waaw am na ñuy wax safran waaye bokkul ak safran saafaraan ñiy jaay cuuraay ñoo koy am. day sonn comme safran moom ngay ut ak tuuti misk original bi laa lay wax. bii jar parfum bii jar. am na bu 45000 waaye am na bu 35000. bii jar 35000 bi laay wax waxuma bu 45000 bi. misk bii jar 35000 nga koy kaasee nga yëngalee ko saafaraan boobu def si tuuti lem nga bind ci aay ji ma lay jox yaddullaahi fawqa aydihim yaddullaahi fawqa aydihim nga ciy bind ñaata yoon nga koy bind 15 fois boo ko mënul nga bind ko ñetti yoon. nga def ko ab jaarub xaalis. takk ko sa loxo da ngay nangu rek waaw yàlla mooy jox ñëpp waaye da ngay nangu rek. am na nag yoon wuñ ci liggéey waaye yoon boobu mun ko jàngale it. am na it jaaro boo xam ne ñoo ngi koy liggéey jeudi. waaw am na kenn ku ci bàyyi ab commande nii jëla ci boppam dégg nga jeudi lañ koy liggéey. kooku moom booy dégg jaaro moo tax ñu naan jaaro. waaw ndax sangat yi mu ànd ak rek dèjà ngay jël jaaro bi di ko ci dugal di ko ci sangotoo. bu sangat gi jeexee nga génnee sarax bi ba ilaa yow mi diini dañ lay dégg rek. ba ilaa yow mi diini nit ñi dañ lay jox rek mooy jaaro bu 75000 bi da ngay ubbeeku ba noppi su nekkee commerçant nga la ngay commerce dañ la ciy dégg ba noppi nit ñi dañ la ciy jublu. da ngay am fatkun mu biin moo gën ci ubbeeku yi yàlla dala koy may te jaaro bu ndaw lay doon jaaro bu simple. ki nga xam ne nag tey jii suñu borom dafa dogal mu bëgg jaaro boo xam ni jaaro bu mag bi la muy jaaro bi ñuy joxe 125000 mooy jaaro bi nga xam ni moom mooy dox si wàllum ubbeeku ba noppi di aar sa wërsëg ba bu duggee sa loxo du tasaaroo mooy ñi nga xam ne bu ñu fayeekoo salaire même pas une semaine salaire ba tas. wala ñi nga xam ne tey jii dañuy yor xaalis waaye xaalis ba du toog ñooñu dafa am jaaro bu ñu leen liggéey mooy bu 125000 bi. am na jaaro boo xam ne ñu ngi koy joxe 325000 mooy ànd ak xaru benn melo bi bu ñu ci defee lañ ci def ba noppi saraxe ndawal li jël yax yi bu ñu jëlee yax yi nga sangoo saafara si kaw yax yi ñu gas ko suul ko waaye jaaro boobu duñ ko liggéeyal nit koo xam ne naruta doon kilifa waaw moo tax mu doon jaaro boo xam ne dafa jafe liggéey. am na jaaro buy ànd ak gilet bi mooy bu 215000 bi boobooy ànd ak gilet bi dégg nga ndaxte bayre gi jéggi na dayo ba boo xam ne nit ki bu àndut ak gilet bi mën na caa jaaree gàtt fan. ndax nit ñi daañ ko bëgg jublu ko ba noppi fonk ko gis nga gilet boobu rek képp rek moom tey ji boo ko takkoon bu ñu la dóoree balu fetal day dal wadd ni ndox di waddee. waaw moo tax bëgguma woon sax développé ci côté boobu bu dul dara rek kaaraange gi mu ànd ak mag ñi nee nañ képp koo xam ne sol na gilet boobu lu rëy nag laa lay wax nii de. ma ngi mel ni yàlla na mu aaree woon yenent bi ci xare Badar. noonu la lay aaree ci sa dund xam nga loolu dafa rëy. te mag ñi duñ waxantu dégg nga. mu doon it loo xam ni dafa bëri njariñ lool.
waaye jaaro xeet yooyu képp ku ko ci def yàlla dina la ci suturaal bu baax te da nga am jaaro bu baax boo xam ne mën nga koo takk te dina la dimbali ci lu bari. dégg nga waaw sër mi ñu ñëw rek ci beneen point bi moo nekk njëriñu xaay dañ bëggoon nga waxal ñu tuuti. waaw njëriñu xay ndeysaan xay dafa doon garab goo xam ni daf ma neex lool bërki démb la xaw ma bu ma juumul ndeysaan man ak sama waajur bu jigéen ñu ngi ciy waxtaan. ñuy waxtaan ci xay lu bari ndeysaan surtout borom tànk yi nga xam ne day tooy mooy ñi nga xam ne benn baaraam bu ndaw bi rek mooy xar di tooy nay jël xay rek di ko ci def siiti la rek dulu yàgg nay jël sunguf xay rek tay ko ci incha allahu rabbi da koy wowal bu nekkee nag tànk yoo xam ne day wow di xar tànk yooyu du def xay fuuf lay jël mu tooyal fuuf gi daal di koy sol ci tànk yi daal di jël kawas sol ko day jël fuuf def ko ci tànk jël mbuus sol ko sol kawas incha allah fuuf gi day dem ba nooyal tànk yi nooy ñëpp waaw mu jaraban saxiixan def naa ko ba tàyyi si sama bopp dégg nga daf koy dindi ba mu set wecc dégg nga waaw ki nga xam ne nag tey jii cat daf ko jàpp sonal ko na dem ba géej bu durus bi di jug muy vague bi mu ut weccet benn ñaar dërëm ak benn dërëm mu sànni ko ci vague bi ne ko jindee naa la ko tànk ci vague bi boole ko sungufu xay di ko sangoo 3 fan ak lu ko cat jàpp incha allahu rabbi dana ko ba géej lu waay wax si moom yaa ko fay ba waaye géej gi du ñeer dégg nga nit ñi nañ fay bawee géej dañ na la ko fa bawee xay moomu tey jii gis nga ni mu mënee aar noonu la mënee ibbi wërsëg xay moom ni mu mënee aar noonu la mënee ubbi wërsëg tey jii képp ku yàlla dogal nga ut xobi fexe ut koo xam ne sell na lool parce que loolu it daf ci am njariñ boo gisee bind du ma ci joxe lu bëri parce que dafa am ñoo xam ne liñ lay bindal mënoo ci gis njariñ waaw bindkat du déglu musique bindkat du wax di génnee baat bu rafetul bindkat warul di dem yenn bërëb bi bindkat warul di wax yenn wax yi warul di dem yenn mbir bindukat warul di dogal yu bari bindkat daf ko war a maytu waaw moo tax yu bari may bañ a joxe bind parce que da ngay ree ba tas dégg nga fexe wut ku la bindal 3 faatiya yoo xam ne bokkut bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana nga fexe ku la ko bindal mu bindal lay 3 alam nasara bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana nga ut 3 lañ set ak xobu xay nga def ko ci biir 3 lañ set gis nga ni lañ set di daggee soxla soo amoon noonu la koy daggee moo tax mu yéeme kon xay dafa bëri njariñ ba nit mënu cee développé ci émission rek mu dee xam naa yeneen émission daaj ci ñëw dégg nga waaw man nag mooy sama garab préféré lu ne laa ci def lu ma neex rek kon ku ci bëgg am information yi gën a leer rek ak bëgg ñu liggéey si mbirum xay moomu soo ñëwee incha allah ñëw wala soo woowee Serigne Aliou Niass si 78 287 25 44 ak wala ci 77 853 67 95 Serigne bi gars yi nañ ne da ngaa xaw a naqaree jot nag kon loolu il faut nga bàyyi ci xel nga ci kii bu baax a baax boo xamoon na sonnee sax da ngay yéemu waaw xam nga 3 heures du matin ba tey waaw ngay fonctionné te guddi na jamono ji ñuy wax guddi na waaw da ngay bàyyi xel ñi di woote comme am fi ñuy dëkk dafa sori bu leen fàtte abonné ci suñu site bi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission adresse bi mu ngi nekk Benn Baraak ñu ngi leen di jaajëfal